ak jën manqué ci waaxi Sénégal Ibrahima Diop di njiital API daal di indi ay leeral ci mbir mu ni mel ci micro Moussa Thiam. nga xam ne moo ci nekk aussi boo ko dul impliqué di ko déglu jën du gaaw a am ci géej gi te dañ ne te li ñu seetlu sax mooy que jën day gën di ñàkk di gën a inquiété nit ñi waaw di gën a inquiété nit ñi léegi nag ñoom cherché nañ ak sëkk di andi ay observateur la ca aju mais marché wul trop. contrôle nag moom dina jafe parce que li tax muy jafe mooy marin bi ci boppam mooy acteur principal bi dañ koo xaw a soofantal loolu moom mooy problème bi nga xam ne ni pour man sax moo gën a principal ci secteur bi ñi ci nekk daf ci am ñoo xamante ni majeure partie bi sax xamuñu maritime te impliqué wuñu trop ci domaine boobu te situation bi non seulement garaaw na day gën a garaaw yi avec pétrole bi di ñëw nii. li ñuy faral di wax d'habitude dañ naan pisciculture mais man li ma gëm mooy géej gi mën na dund te pisciculture mënul remplacer li nga xam ne moom la géej gi di andi c'est pas possible mënul nekk du ma ne en tant que technicien mais en tant que acteur boo xamante ne ni presque sa dund gépp da nga kaa def ci géej Sénégal aussi bu dee bay importer jën c'est que y a vraiment problème waaw y a vraiment problème importer mënuñu ko bañ mais Sénégal day exporter jën amalgame boobu moo ma xaw a jaaxal tuuti Sénégal day exporter jën. deuxièmement dañuy importer jën te li ñuy exporter moo ëpp la ñuy importer waaw bien sûr léegi nag nga importer jën bi fan lay jóge jën bi lan lañ koy traiter parce que jën bi ñuy importer du jën boo xam ne nii je sais pas enclos yi la wala c'est fu ñu koy nappe wala pisciculture mais jën bi dañ koy importer. te ku xam jën dëgg da ngay préférer jën bi nga xam ne moom la napp fii naturellement que yeneen dex yoo xam ne mu fa lañ ko nappe qualité yi sax bokkul boo tegee jën bu naturel bu nappe Sénégal ak bële di nga xam ne y a une grosse différence. ci garabu intersyndicat yu liggéeykatu ISRA yi nga xam ne nag dañu daal di ajandi seenub grève ba nga xam nag soobu woon nañ ci ginnaaw ba nga xamee ni daal di nañuy waxtaan ak seeni ay njiit ñoom nag la ñu daal di xamle moom mooy fii ak mbir moomee nekk saafarawul boo moytuwul daañu defaat li nga xam ne nag moom mooy ay yëngu-yëngal Moussa Diouf ñu teewlu ko ci ay kàddu. am nañ ay dikk rek la ñoom ba léegi gisaguñu suñu taxi ñu signé ko suñu concret ñu signé ko moo tax ñuy ñaan président de la République moom mi nga xam ne nii moom moo ko sàkk woon bu ko jotee mu signé ko te mu am rétroactivité am na nag ay waxtaan yu ñu doon waxtaan ak suñu direction générale ak suñu ministère tutelle direction générale waxtaan ak ñoom moom le jeudi 30 avant suñu premier plan d'action démb waxtaan nañ ak suñu ministre Maher Sarr monsieur Samba Dombenka recevoir nañu ñu waxtaan waaye lépp lu ñu am yëpp ay promesse la moo tax nag si waxtaan boobu dinañ leen jox délai tey dinañ lever suñu mot d'ordre pour ñaari semaine ñu jox leen délai pour ñu jox leen temps pour ñu mën a li ci war a def si dossier yëpp ñu def ko bu ñu gisul loolu nag dinañ def suñu ñaareelu plan d'action kooku nag duñ ko wax fii parce que kuy dem guerre du joxe say armes moo tax suñu premier plan d'action bi jeex na tey suivi de point de presse bi te it ñi ngi ñaan waa liggéeykat ISRA yëpp comme niñ ko daa def fii si région fii si Dakar ak région bi yëpp observé nañ débrayage bi ñu ngi leen di jaajëfal di leen ñaan ñu gën a nekk suñu ginnaaw te it ñi ngi fustigé ñi ngi ñaawlu ay yenn menaces yu ñu jot si suñu autorités yi ndaxte ñun suñu wareef la ñuy def suñu warugar la ñuy def défendre agent yi la ñuy def depuis presque ñaari at ñëpp yokkal nañ leen kenn déggul ISRA si muy wax lii wala muy wax lele yëf yi nag dafa jot muñ day am fu mu yem. ñu wax ci wàccaayu vote boobu central syndicat yi nga xam nag daañu ko amal ci ay bés FGTSB ñoom nag demoon foofee nga xam ni moom mooy ca Njàmbur ngir waxtaan ak seeni ay ñoñ ci ñu gën a taxaw ngir nag ñu mën a gañe yooyu la élection Pape Mbaye Marie Sylla nekk secrétaire général bu SELS authentique moom nag yëkkati na ci ay kàddu ñu teewlu ko. ubbi benn buntu bu bees boobu mooy jël ñaxtu liggéeykat yi
ñaxtu sénégalais yi porté ko ku ci nekk xam na ni dund gi dafa cher ku ci nekk gis na aujourd'hui courant bi fi mu toll ndox mi fi mu toll ku ci nekk xam na ni augmentation de salaire yi même bi ñu ko defee li ñu joxoon ci loxo ndijoor nañ ko rocciwaat ci loxo càmmoñ lu tax ndax li ma wax léegi mooy dund gu tar gi dund gu métti gi nga xam ni dafa am au niveau du Sénégal loolu nag ñi ci mën a indi saafara mooy centrale syndicale yu mel ni FGTSB moo tax vraiment ñu jóg pour mobiliser suñu ay troupes tey ñi fi teew ñëpp gis nañ leen mooy responsable yi nekk ci biir région de Louga jógee Linguère jógee Kébémer fekk si ñi nga xam ne ñoo nekk au niveau de Louga pour ñu waxtaan ak ñoom bu ñu demee incha allah ñoom ñooy dajalewaat seen responsable yi ak seen liggéeykat yi nga xam ne ñu ngi seen au niveau de la circonscription wax leen li ñu fi jëlee wax leen également li nga xam ni moom la ñu war a def pour mën a voter te seen vote nekk vote bu baax. ñu wax ci ñi yeewoo foofu nga xam moom mooy ci lotissement Kër Malick Gueye nekk foofee ci Diamniadio ñoom nag la ñuy tiit moom mooy ñu jël seen ay moomeel la ko waral nag mooy dañu ko daal di bëgg a jox ab promoteur boo xam ni la mu fa bëgg a samp mooy ab complexe islamique loolee nag ñoom dañoo lànk ba tëdd ca naaj wa ñu teewlu leen. Ils ont détruit des bornes, ils ont détruit des constructions waaw. daal di fay installer encore ay bornes ci biir yeneen terrain loolu nag ñu ni loolu mënul continuer parce que fii Déni Malick Gueye lotissement bi depuis 2006 la les gens ont des titres de propriété ils ont construit waaw léegi nag loolu mënuñu ko def ba pare ay nit jóge fële ñii dañoo am ay baux maanaam bail ci ay terrains yoo xam ne depuis 2006 la loolu mënul nekk affaire bu tappale la ci la ñu jógee nag ñun dem wuti information dem nañu Descos Rufisque dem nañu ci mairie bi dem nañu aussi ci sous-préfet bi. du ñu bàyyi nag ay nit jógee fële ñii dañuy construire une mosquée mënoo nekk jullit ba pare ñëw fekk ay alalu jullit ak alalu ay chrétien ñu gëm yàlla nga ne da nga koy toj loolu duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg te dañuy wax nag pour autorités yi dégguñu. toutes les voies de droit nag dinañ ko jël fu ñu war a jaar dinañ fa jaar dinañ def lu ñu war a def ci yoon mais nag dañuy bëgg a yëgal autorité yëgal ko opinion nationale ak opinion internationale que du ñu céder un iota de nos terrains duñ ci bàyyi kenn ci teg quoi que ce soit. ñu wax ci mbirum njàng meek njàngale mi nga xam ne nag jëwriñ bi ñu dénk wàllum finance moom dafa daal di bëgg dugal li nga xam moom mooy ab programme éducation financière curricula ci li nga xam ni ñoom ñuy enseignants yi lam ca namu nag bokk na ci ngir ñu xam naka la ñuy téye seen ay koppar ci seen i bërëbu liggéeykaay dañuy daal di teewlu Habib Ndaw ci ay leeral la. éducation financière bi lu muy jëriñ nag ngay gérer sa xaalis nag ngay épargner. naka ngay moytoo tasaare bi naka ngay moytoo am retraite fekk préparé woo module yu mel noonu yoo xam ne dañ koy defar pour xale yi ñu commencé di miin naka la ñuy respecter xaalis pour que suñu demee ba ci bay nekk mag ressources yu ñu am au lieu mu yàqu au lieu mu tasaaroo dafay law dafay naat population nag da nga leen di préparer lu tax ñu di leen préparer mooy actuellement soo gisee produit intérieur brut par tête d'habitant ñu ngi ci ay $990 gannaaw yàlla def na ne fii dañ fi découvrir ay ressources minières yu bëri moo tax que pouvoir d'achat sénégalais yi ci année yi di ñëw incha allah dana dem ba $1,700 ñu ne kon nag bokk na ci mesures yi efforts yi état bi di def pour dugal ñëpp ci système financier bi ñu ne aussi nañ former xale yi ci affaire éducation financière parce que constaté nañ ne éducation financière duñ ko jàngale école éducation sanitaire duñ ko jàngale école en Afrique moo waral ñun ñu def atelier bi pour dajale acteurs yëpp waa ministère de l'éducation nationale de l'enseignement supérieur de la formation professionnelle ak acteurs financiers yëpp pour ñu élaborer ay modules yoo xam ne xale yi danañ ko comprendre sous forme de jeu.
mu nekkoon loo xam ne nag daañu ko dugal ci programme enseignant yi ngir nag ñu mën ko xam ba jàngal ko ndaw yi ñu mën a xam it naka la ñuy téye seen ay koppar ñu wax it ca leneen mooy Idrissa Seck nag dafa daal di fekki mouvance présidentielle bi ngir intérêt wu Sénégal bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Pouy ci micro MMD TV. C'est pas parce que je suis membre du parti Rewmi mais Idrissa dafa nekk un homme d'État. Idrissa boo ko xoolee dafa bokk ci histoire politique au Sénégal parce que avant ñuy egsi fii sax déjà en 88 moo nekk dans l'histoire politique du Sénégal le premier directeur de cabinet d'un candidat à la présidentielle de la République fii ci Sénégal. xam nga politique aussi dafa ànd ak li ñuy wax la géopolitique c'est-à-dire da nga koy lire soit 10 ans avant wala 10 ans après. dafa am foo xam ne bu élection passée bu fekkente ne intérêt national dafa taxaw. Il ne sert à rien vraiment quand même wala du yàq dara nga ñëw en tant que président bi nga xam ne moom moo yor vraiment réew mi dans un souci de stabilité mu invité la nga ñëw dans ce gouvernement là nga ñëw intégré ko man gisuma ci loo xamante ne lii moom la ñu war a mën a interpréter ne lii wala leen dama jàpp rek c'est parce que vraiment dafa mën a transcender ay intérêt dafay mën a fàtte boppam mais jéem a xool soxla askan wi. loolu mooy li nga xam ne moo ko poussé woon vraiment tout dernièrement mu dugg dans le gouvernement bi mu duggee aussi ba génn jot aussi dafa génn jëlaat ses positions. ñu wax ci mbirum radiation Ousmane Sonko ci liste électorale yi moom nag daañu ko àtte jour bi nga xam nag moom mooy mardi fukki fan ak ñaar ci weeru décembre 2023 bi nga xam ne moom la ñu daal di nekk bu 8h30 jotee foofee ca salle 4 bu palais de justice bu Lat Dior ñu wax it ci leneen wutali foofee nga xam ni moom mooy ca Touba Cheikh Omar Anne nag xalif général des Mourides daal dina koy dalal ci wàccaayub bëccëg bi nga xam ni moom la ñu daal di jagleel borom daara yi ak i tamit récital international ci wàllum Coran bi nga xam nag daañu ko amal fukki fan ak juróom-benn ci weeru décembre El Hadji Ousseynou Ndiaye. tey dama ñëw fii ci Touba ziyaara sunu xalif général sëñ Mountakha di ko ñaanal gudd fan ak wér. nuyu ko ziyaare ko indil ko yóbbante yónnentu président de la république Macky Sall nga xam ne daaw daf maa waxoon naa ñëw fii wut ñaan ci sëriñ bi ak déglu ko ci lan la bëgg ñu taxawaleer moom ndaje bi mu jëloon jagale ko daara yi si sikat ñu ñëw fi sëriñ bi ñaan wax ñu naka la ko gisee yónnee fa délégation bis bi am ci jàmm ak salaam président jëlee mesures yooyu yëpp appliqué nañ leen ràññee mooy jox na 6 milliards daara yi ñu jox leen ko directement jël na décision ñu recruter juróomi téeméeri sëriñ daara dugal leen ci fonction publique ensuite mu ne bis bi at bu jot dañuy célébrer journée nationale des daara loolu tamit ñu am ci solo ñu jël décision organiser benn concours international de récital de Coran teg ko ci Sénégal tey fi mu toll ci diine l'islam fi mu toll ci Sénégal fépp fu nga xam ne ci àdduna bi ñu ngi fay taxaw di màggal l'islam Sénégal war na ko mën a def moo tax mu jox moom président jox gëdd concours international de récital boobu nga xam ne concours chef de l'État président de la République lañ ko tale 6 milliards yi jox nañu décision mettre nañ ko en œuvre ñu ngi koy distribuer ci daara yi ñu ko commencé jënd nañ ci 1 milliard ceeb muy 3000 tonnes dinañ ko distribuer daara yi nga xam ne tey 8800 daara la ñu identifié lu am importance la. naam tamit am na yeneen tamit yu ñu war a def yi nga xam ne président xam naa bu ñu waxataanee ak daara yi dina jël décision yi ci war. juróom-ñetti waxtu toftal fukki simili ak juróom dañuy tàbbi ci xibaari bitim réew yi. Baye Moussa nuyu naa la. maa ngi lay fay Mame Khalifa. mbaa jàmm nga fanaane. waa jàmm laa fanaane. alhamdulilah kon sant yàlla bu baax. alhamdulilah lan moo gën a fës ci xibaaru bitim réew yi.
Xalifa xabaar bitim réew yi dañ koy dooree la ca gën a fës bokk na ci réewum Cameroun mi nga xamante ne nii kii nga xamante ne ni moo fa nekk njiitu réew di Paul Biya ñi nga xam ne ñoo fa nekk nag di société civile ba dañoo yëkkati seen kàddu di ñaxtu lépp loo xamante ne ni lu jëm ci li nga xam ne mooy teg loxo gi nga xam ne teg nañ ko loxo foofu benn journaliste ak taskatu xabaar boo xamante ne ni lu ñuy ñaawlu la boobaak léegi ak ñaa nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ci anam boo xam ne ni daanaka teguwul ci yoon te it mu dajeek li nga xam ne mooy bés bañ leen doon fàttaliku ak it di leen rendre hommage bu ñu fa jógee dañuy wutali fu digaloo ko foofee ca réewum Cameroun te moo di réewum Gabon foofee ca capitale ba di capitalu pays réew ma di Libreville ka nga xam ne nag moo fa nekk njiitu réew maam Khalifa di ki nga xam ne mooy président Nguema ba nekk ca nguuru néggandiku ga foofee ca Gabon moom nag daanaka mi ngi xam le door a amal tukki bi njëkk bi nga xamante ni da koy génn ci réew mi nga xam ne moom la digalool sax di réewum Cameroun moom yi ma jóge léegi nga xam ne naataangoom ba nga xam ne moo fa nekk di Paul Biya nag war koo dalal di tukkeem bi njëkk nag mu war koo amal foofu la ko waral nag mooy waxtaane lépp loo xamante ni lu mën a jur ak rataxal ak jàppandal ci diggante ñaari réew yooyu nga xam ne ñoo digaloo di Cameroun ak li nga xam ne moo di Gabon gannaaw ba nga xamante ne ni dañ ko doon ŋàññi ba mu jëlee bopp nguur ga ki nga xam ne mooy président Paul Biya nag accueillir na ko dalal ko fas yéene waxtaan ak moom waxtaan wu yaatu woo xamante ne ni dana mën a rataxal ba jur jàmm ci seen diggante. suñ ca jógee dañuy wutali fi nga xamante ne ni moo di ca réewum Libi foofee nag nga xamante ne mooy réewum Libi ñi nga xamante ne ni mooy réewum Russie nag mi gën a yaatal ak ndëgër laayam ak li nga xamante ne ni mooy ay partenariat foofee ca ci réewi Afrique yi waral na ki nga xam ne mooy vice ministre de la défense bu réewum Russie moom nag mi ngi amal ab tukkim nemmeeku foofee nag ngir gën a dëgëral li nga xamante ne nii mooy rataxal diggante Russie ak yenn ci réewi Afrique yi la ñuy njort nag mooy kuréel gi nga xam ne mooy Wagner yi di société armée privée bi nga xam ne moo nekk foofee ca Russie ngir mën a gunge ñi nga xam ne ñooy doxal ca bopp réewum Libye ba ñu mën a delloo si lépp loo xam ni jàmm la ak moytu ñàkk kaaraange gi nga xamante ni ak pëccëxoo ga nekk foofee ca réewum Libye loolu nag bokk na ci la gën a fës seen waxtaane bu ñu sukkandikoo suñu naataango yi nga xam ne ñooy waa RFI xamal nañu ko suñ ko jugee dañuy jeexalee ba tey réewum Russie boobu ka nga xam ne moo nekk ca njiitu réew ma nag moom mu ngi amal ab tukkib nemmeeku boo xamante ne ni fas na ko yéene fële nga xamante ni moo di ca réewum Iran moom nag ba mu jógee ca réewum Iran fas na yéene wër Moyen-Orient bi moom Vladimir Poutine ngir rataxal lépp loo xam ne ni ay réew la yu nekk ci Moyen-Orient bi digganteem ak Moscou la ko waral nag mooy bokk na ci ñi nga xamante ni dañ ko doon ŋàññi di aw doxalinam rawatina cong gi nga xam ne mi ngi dox digganteem ak réewum Ukraine ba waral ñenn ñi jàpp ni Vladimir Poutine kat dañ ko war a traduire ci CPI loolu nag bokk na ci ñi nga réew yu nga xamante ne nii xëy na doon nañ ci àddu moom nag mi ngi dox ab tukkib nemmeeku ngir démentir loolu yi bokk na ci ko yaatal ak partenariat am ak réew yi nga xamante ni ñoo nekk ci Moyen-Orient bi maam Khalifa lii di xabaar bitim réew ma bàyyi nga wéy ci li des ci jataay xabaar yi.